allahu akbar. waa ji fekk góor gu baax gi fi mu toog di jaamu yàlla mu jël jaase rek daal di dagg bopp bi. subhaanallah. yonentu yàlla Moussa dafa musoon a waxante ak boroomam mu wax sunu boroom tabaraka wa taala dama bëgg nga jàngal ma sak maandute yow borom bi naka ngay àttee nit ñi seen diggante. sunu boroom mi nga xam ne mayoon na Seydina Moussa mi waxante ak moom ba tax ñu tuddee woon ko kalaamullah sunu boroom ne ko yow sama jaam bii di Moussa di sama yonantu digal naa la bis sàngam maanaam suba wala gannaaw suba demal ca àllu sàngam boo demee am na garabu comme exemple ci misaal am na garabu new gu nekk bërëb sàngam nga làqatu ci ginnaaw garab gi te bul yëngatu bul sëqat bul raf bul def dara nga taxaw fa nga déglu ma. bi ko sunu borom waxee loolu moom Seydina Moussa alayhi salaam daal di bàyyi ba bis boobu mu dox jëm ca garab googu ngir fas yéene làqatu di déglu li ko sunu borom wan ci lenn ci ay kemtaanam ci ak mànduteem moom borom bi tabaraka wa taala. noonu nag bi nga xamee ne Seydina Moussa ñëw na ci ginnaaw garab gi daal di taxaw ab diir rek mu dégg benn gawar maanaam benn waxambaane boo xam ne dafa war fas di daw ay xëli yu sore bi waxambaane boo xam ne boo ko séenee xam ne kii dafa nekk ci digg ndawam waaye ma nga ànd ak tàngoor ak xadar gu taratar ba mu dawalee fasam ba àgg ci benn mbalka moo xam ne soo yooyu ñuy tabax di ci def ndox di ko teg ci àll bi mu gis ne am na ndox mu daldi wàcc dox nank wàcce aw fasam ngir wëgg fasam mu naan. noonu nag waxambaane ba fa mu taxaw fas wa naan ba màndi ba nga xamee ne fas wa naan na ba màndi waxambaane mi daldi yéegaat ci fas wi ngir fas yéene dàq fas wi waaye waxambaane bi dafa am benn ngafa xaalis maanaam benn ëmb bu ndaw benn sac bu ndaw boo xam ne dafa def xaalis ba fees waxambaane bi moomoon xaalis bi. léegi nag waxambaane bi ba muy yéeg ci fas wi yàkkamti ga mu yàkkamti tax na mu daldi fàtte sac boobu ca fa nga xam ne mooy ca bërëb boobu. noonu nag bi nga xam ne waxambaane bi yéeg na ci fasam daldi dawal fàtte fa ngafa ga maanaam sac bi def xaalis mu fàtte ko ci bërëb boobu nes tuut ab xale boo xam ne dafa yéegoon ci fowukaayam di fo di dawal wala muy foo ba agsi ci bërëb boobu xale bi dafa daldi gis ngafa gi rek daldi kontaan daldi ne laay for naa ngafa xaalis daldi ubbi xool gis ne xaalis la def mu ne ay waay man dey sama yaay mi nga xam ne tey bi ñu xëyee lu ñu ndekkee sax amuñu ko ndax ñàkk ma for ngafa gu def xaalis ba fees lii day xéewal la daldi kontaan lool moom xale bi yéeg ci waruwaayam bi mu doon fowee daldi dawal dellu ca ndeyam. lépp Seydina Moussa ma nga taxaw waaye nees tuut am benn góor gu màgget goo xam ne dafa sëlmaxa gisul ma ngay tudd yàlla di wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah di tudd yàlla ba agsi ci bërëb boobu. ba mu agsee ci bërëb bi daldi yegg suuf jamono yooyu ne nit ñi daan jaamoo yàlla noonu la góor gi doon jaamoo yàlla. góor gi def na waxtu ci bërëb boobu di sujjóot di taaye di sëlmal di toroxlu di jooy di jaamu yàlla di tudd yàlla di yëkkati ay loxoom di jéggalu yàlla ndeysaan di toroxlu ba Seydina Moussa ma nga ko yéem lool moom fa mu taxaw ma nga yéem góor gi lool ci ni muy kennalee boromam. waaye ab diir gawar boobu nga xam ne waxambaane moom fa njëkkoon a ñëw te waroon fasam te fàtte fa xaalis bi daldi ñëw ba mu ñëwee ba agsi daldi nuyoo góor gi daldi koy fay. mu ne ko waaw góor gi man dey dama fee ñëwoon léegi di nandal sama fas wi demoon aw yoon dama dem ba sori fàttaliku ne am na benn mbuusu xaalis bu ma yoroon te maa ngi ko tegoon ci bërëb bii daldi ne fii laa ko tegoon daldi
fi mu yëg ci fasam bi ma nga laal marqué bi joxoñ ko ni fii laa ko tegoon. léegi nag dama bëggoon laaj la ba xam gisoo ko bu fekkee yaa ko jël nga jox ma ko comme yow laa fekk sax xam naa ne yow nit ku maandu nga may ñuróol ndax mag nga te maa ngi la fekk nga jaamu yàlla. góor gi daal di ne ko sama doom man day léegi laa fi ñëw bi ma fi ñëwee daal kenn fekkuma fi tey fekkuma fi kenn jaamu yàlla daal laa doon def nga fekk ma fi yow de yaa ma fi njëkk fekk. noonu waa ji daal di ne ko waa mais xanaa am na ko fi fekk kon bi ngay ñëw xanaa am na koy dajal muy dem mu ne ko dajewuma kenn dégguma kenn picc yi sab daal laay dégg waaye gisuma dégguma kenn. noonu gawar gi war fas bi daal di ne ko góor gi loolu nu mën a nekkee fii bu dee yow rek yaa fi ñëw te def nga fi diir ñaata waxtu nga fi def mu ne ko def naa fi lu jege benn waxtu mu ne ko kon góor gi nag sama xaalis bi moom yaa ko jël. waa ji daal di visité góor gi fi mu yëg ci fas yi mu làmbatu góor gi làmb xool ay bagages am gisul ne ko góor gi ana xaalis bi. góor gi daal di ne sama doom man dey maa ngi lay waatal ci doole yàlla ne fii ma ñëw fekk ma fi luy nuru xaalis tey wax naa gisoo ma man damaa sëlmaxa ku sëlmaxa naka lay gisee bay gis xaalis man gisuma. waa ji daal di ne tekk ab diir bu daal di ne waaye xaalis bu bari nii moom duma ko fi bàyyi di dem. góor gi daal yow li ma bëgg mooy nga wax ma dëgg su fekkee jëloo ko d'accord naa jëloo ko mais su fekkee dafa am ku ko jël nga wax ma ban yoon la jaar ma topp ko waaye yow muy mënoo mucc ci xaalis bi dafa bari. góor gi ne ko maa ngi lay waatal ci daraja yàlla fekk ma fi kenn gisuma fi kenn tey gisuma xaalis. waa ji nag di wax jëm kaw góor gi ne ko gisuma xaalis bi. noonu nag waa ji ne ko gis nga góor gi maa ngi lay avertir dernière fois maa ngi lay moytuloo yoon ba mujj soo ma waxul fu xaalis bi dugg sama jaasi ji dinaa taqali sa bopp ak sa baat. góor gi ne tekk ba mu yàgg ne bu la neexee mën ngaa taqali sama bopp ak sama baat ma xam ne loolu rek nga def waaye maa ngi lay waatal ne fekk ma fi kenn te itam gisuma sa xaalis te it kenn fekk ma fi. waa ji nag xol bi daal di jeex mu daal di mer tàngoor woowu mu daal di rocc jaas yi rek dóor ko góor gi ci bopp bi daal di wadd. noonu Seydina Moussa moom dafa daal di tudd yàlla daal di taf gémmiñ gi sunu borom ilham ko ne ko bul yëngatu bul sëqat. waa ji jaas gi taq deret mu raxas jaas gi dóoraat ci mbar mi daal di daw jëm ay xël. góor ga nag fa mu tëdd ma nga weq ba sedd guy bopp bi daal di dal ci suuf. Seydina Moussa comme sunu borom da ko waxoon ne ko bul wax bul def dara waaye mu wax ca xelam daal di ne borom bi day lii doy na sëkk bëggatuma koo xool wax ko ci xelam waaye sunu borom loo wax ak loo xalaat rek xam na ko. sunu borom ne ko daal di ko ilham ne ko comme wax ji comme li ma la wan doy na nañ ko yemale fii ma leeral la mbir yi waaye nag soo bàyyi woon danañu continuer ma di la gën a wan ba ca kanam a kanam. Seydina Moussa daal di wax borom bi ne ko doy na sëkk lii kay mënatuma cee teg dara sama xol àttanul lii. soo borom ne ko yow Moussa gis nga mbir mii ni ma koy àttee ñoom ñii def lii ñoom ñi nga xam ne ñoo seq mbir mii tàmbalee ko ci gawar bii rey góor gi ak góor gi ñu rey ak xale bi ñëw jël xaalis bi kenn du ci am bàkkaar. Seydina Moussa ne ko mu ne ko waaw ku nekk àqam la jël. mu ne ko gawar bii nga xam ne moo fi njëkk a ñëw nàndal aw fasam daf doon liggéeyloo bàyyi xale bii nga xam ne moo yoroon fowukaay bi doon foofu ba for xaalis bi daf ko doon liggéeyloo yoral ko xaalis bu takku ay weer fayu ko bàyyi xale bi topp ci daw ba di mu génne àdduna. xaalis boobu nag la xale bi ñëw jël si for na ko gaa waaye alalu baayam la lu ko lew domm la su ko lekkee. mu ne ko waaye gawar bi itam dal di jël jaasi dóor góor gi ci bopp góor gi daal di daanu dee deretu baayam la faye ko ndax góor gi nga gis muy jaamu yàlla nii bi mu nekkee waxambaane toll ni gawar bi ab agresseur bu mag la woon moo reyoon papay gawar bi te nii la ko reye woon daf koo fekk ci àll bi laaj ko xaalis papay gawar bi yoru ko mu jël jaasi dóor ko ci bopp bi daal di dagg. góor gi dem nag ba magee daal di tuub di jéggalu di jooy ba sëlmaxa ma namm ko jéggal bàkkaar yooyu moo tax ma teg ko natt bi xale bi ñëw fayeeku deretam te soo bàyyi woon ma continuer
ba yëf yi gën a wéy nga gën a xam sama atte ci sama màndute ciy sunu borom subhanallah subhanallah ci yàlla rekk mooy kenn yàlla rekk mooy buur. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te bës cloche notification bi xaar yeneen histoire bi nag commentaire yi ak jàngat bi dañu leen bàyyi ngeen jàngatal ko seen bopp ci commentaire yi jërë ngeen jëf.